ci Bougane laa bëgg a ñëw gars yi parce que Bougane xamoon ne duma ko manqué léegi Bougane benn challenge la ñuy dem ak moom sax léegi bu tontootoo président Bassirou Diomaye Faye ci yu ñàkk fayda nag lay tontu moom tontu yu ñàkk fayda bu koy tontu dinañu génn ñun tontu ko ci xam-xam ak wax ko boo bëggee opposé wu Ousmane Sonko ban yoon ngay jaar man Zey bi ne Pastef maa la ngay wax te Ousmane Sonko wax na la ko sax ba pare nee na bëgg na opposition boo xamante ni bu ñoom bu ñu waxee ba toog teg ko ci xam-xam yow nga indi xam-xam teg ko teggi li ñu wax indi solution ba teg ko comme ni ko président Ousmane Sonko doon waxee. yow da ngay gëree loolu naan ay dicté préparé la Bassirou Diomaye Faye def yow Bougane ngay ngandalu Bougane tant que defoo lii safoo sénégalais yi dara ay cabinet nga leen di saf xam nga mooy lan. tant que defoo comme li président Ousmane Sonko def un vrai homme taxaw ci digg pénc mi ni ku mu neex tànn ma ñaari journaliste tànn ma ñetti journaliste ku mu neex ñëwal toog poser question bu la neex taxaw suba ba jant so ku wax mu teg mu wax li nga wax ci xam-xam teggi ko teg ko fee indi la teg nekk fi di xas kenn jour boobu ba muy dem a gaay ci technique xasul kenn digg pénc mi la toog lu waaye wax mu teggi teg fee tegal la Bougane wax ma rek lu fi président de la république wax nga teggi ko pare ñëw indi xam-xam ni ko nii la ko war a defee nii dara naa la wax nag lan moo tax opposé ñu waa Pastef metti xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam c'était le meilleur président de la république du monde et il le restera à vie dafa amoon premier ministre bu naan Aboubacar Sadiq le plus généreux Aboubacar Sadiq am ku naan Omar bin Khattab ministre des forces armées très strict très dur du caaxaan Alioune Abou Talib ñëw du koy naan ministre de la justice laa fi tuddee kooku justice saa yu Omar daan bëgg a dem sax di forcer ci dara Alioune Abou Talib moo koy naan lii de nii la ko justice waxee ñu xool nan lañ koy doxalee ndànk te dafa woon xam-xam nga ñëw ci Ousmane c'était le plus modeste ba yàlla da ko rusoon Ousmane moom la doon naan le juste moo doon le juge parce que yàlla da ko rusoon lu affaire yi tàng da koy àtte ci dëgg nga ñëw ci ki naan Muad Ibn Jabal kooku comme booy xool ñoom Pa Moussa Sow ni juriste kooku c'était le juriste dafa maîtriser woon lois et règlements yi dafa doon distinguer lu baax ak lu bon dafa xamoon nan la ñuy àttee loi yëpp la téye woon nga ñëw nag ci sama turandoo waxuma Zayd ibn Xaaris nga xamante ni moom la yonent bi adopté woon kooku macha allah Zayd bin Tabat laay ñëw kooku c'était le plus informé moo tax ñi am turu Zayd li tax ma xaw a informé nii ni naa nekkate weesu na sama juddu bon Zayd bin Tabat taw yeneen yi c'était le plus informé concernant ay héritage comme yi ñuy wax ni waxi suuf ak jàppal bàyyil dafa xamoon loi informé wu xam loi yëpp téeku léegi Bougane yow lii lépp Pastef daf kaa téye ëmb téye soo ñëwee ci loi wala dara ñu décortiquer la ka tegal la ko sur la table président Ousmane Sonko ba ñuy opposé wu ñu lu waaye di wax ñu tegg li ñu ñëw wax li nga wax du dëgg pare wax la nan la demee pare dem indi solution yi teg la ko ñetti parti lan ko daan def mais opposant boo xamante ni dàggasante nee na day dàggasante man j'ai pitié de ce gars-là man léegi maay wax ak yow Bougane est-ce que dem nga toog ci télé bi wax ak sénégalais ni leen SAT service administration technique ak CAGN centre administratif de la gendarmerie nationale bi nga xamante ni comme xaalis bi yëpp prime ak li gars yi war a am ñi dem mission ñëw prime xaalisu lekk yëpp fa la war a jaar balaa moo dem ci chef de troupe bi ba dispersion ak lekk xaalis ak dóor yi ñuy dóor soldat yëpp di lekk seen xaalis di leen bëgg a rey chef yi yor ay terrain ay tool ak lu ne ci kër àdduna
yow Bougane lan moo tax nekkoo un garçon bi ngay wooteeg sa lamine bu rëy naan président de la république nga bi nga xamante ni c'est le chef suprême des armées mooy chef yu ñoo ñëpp ngay waxal lan moo tax amoo fit ñi leen suufe sañoo dugg seen 18 tu te crois un garçon doo góor jege woo ko sax parce que góor du ci sexe lii sexe la sexe masculin féminin góor mooy da ngay def yëfi un vrai gentleman est-ce que xamul homme de tenue di dund xam nga ko xam nga li ñu nekkee xam nga fi ñuy fanaan xam nga li caserne Samba Diéry Abdou Diassé boobu dugg nga ci biir gis nga ñenn ñi ci bâche yi ñuy fanaan dugg nga ci caserne GMI bi nekk Ziguinchor da ngay dem foofu xool seeni toilette nan la mel xool nan la ñuy dundee demal nga dugg ci 18 ñooñu xool na mu mel nga toog ci télé bi ni voilà da nga koy défendre dañ leen war a teg dans de bonnes conditions ak yooyu c'est ça un garçon mais pas un peureux grande muette tënku la citoyen normal nga ñooñu doo lijjanti seen problème demal La Rochette ak Toyfort usine chinois yi ak yooyu nga dugg fa loqati la fa ne teg ko sur la table ni Diomaye Faye liggéeyoo leen dara commencé na attaqué ci ñooñu ngay dugg entreprise yi ak sociétés yi ak niin yi demal nga dugg ji foofu loqati la fa ne teg ko sur la table tegal ko sénégalais yi loolu la Ousmane Sonko daan def looloo tax mu mënoon la moo taxoon sénégalais yëpp topp ko mais pas di dàggasante mel ne góor jigéen yii nee na maa fi wax jàppal baal ak yooyu c'est de la honte il faut être un homme dinaa la yow Bassirou Diomaye Faye xalaatu la tontu sax ak ay président Ousmane Sonko ñenn ñi nekk sax Pastef ministre ak yooyu man bu la tontoo sax dama leen di mere yow ñun ñooy wax ak yow parce que ni ngay opposé dafa yambar du dàggasante dafa yambar d'accord nañu nga wax xas ba mu neex la parce que tu as les preuves tu as les raisons et tu as les solutions mais nee na moo fi wax waxul xawma lan li Bassirou Diomaye Faye wax ngay naan caisse noire amu fi Macky Sall kiin yëpp waaye ana na le loolu ngay laajte danañ la ko tegal sur la table wax la anamu ak fan la jaar gis nga ñi ma la fi limal yëpp ci gouvernement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñu méngoog ñoom ak jikko jooju ñoo yor Pastef dégg nga problème FERA yi toog ay 6-8 mois fay ñu leen yooyu nga waroon attaqué ji ministre du travail ak premier ministre ni leen lan moo tax fay gu ñu leen ba léegi 3 mois ngi nii fu problème yooyu toll problème sénégalais ngay dem dugg information yi ma yor yëpp man mii di nga teg un seul activiste boo ko Pastef nekk activiste yow mii naan da ngay opposé wu yaa waroon toog di ko teg sénégalais di la déglu naan voilà d'accord nañu comme li Tahirou Sarr def taxaw xam ne dañoo war a régulariser suñu dëkk taxaw di ko défendre sénégalais yu bëri ànd ak moom mais yow foo waxee ñu xeeb la pesé woo sax liibar gars yi ñi ma joxoon rendez-vous ñëpp La Rochette ak yenn société yëpp GCO ak ñoo ñëpp di ma interpellé rendez-vous ngoon benn live incha allah ci TikTok bi ñu waxtaan ci te li ma leen waxoon rek ministre yi fu mu teg seen tànk jël leen seen responsabilité wax te ICS ba fa monsieur Birame Souleye Diop demee dégg naa danoo nëbboon journalier yi bañ journalier yi wax man nag mën naa kaasal nit de pour ministre bi jot ci waaye ministre ba bu débarqué ba ñëw taxaw sur place ah boobu sama yoon nekkatu ci de yéen ngeen jël seen responsabilité parce que le ministre va vous protéger gars yi foofu laa bëggoon yam tey ba ce soir ñu commencé def live ngeen yi gën a yaatal affaire bi parce que il est temps dëkk bi dañ koy defar gars yi wasalaam